la gën a fës yëglekaay waaw tey taxaw seetlu mooy nañ parti démocratique ak Sénégal ak Macky Sall dañoo bëgg a allié daan nañ wax ay deal ak yooyu yëpp mais tamit boo xoolee tamit xel mi ngi commencé ñaaw quoi mais nag parti démocratique sénégalais moment bi ñu toll mu ànd ak Macky Sall du am du kii am pertement am la bu yaakaar si élection législative bu yaakaaree ni bu ay Macky Sall am loolee moom dañu wax parce que askan bi ñoo pare dañoo nekkoon ay maire transmet mel suba bu doon élection maire du ngay tax ci am guddi jeex sa defee rek ndax leen la beneen bis wane lim gëm ak li ñu ko mën a proposé da wane ni moom àndul si Macky Sall àndul troisième mandat bi waaw loolu moom la ci taxaw bu baax a baax Bass Gueye day menteur day fen rek wax dara du ci dëgg nekkoon seen taxaw jaa ngeen jëf Bass Gueye moom waxam moom ay wax la rek waaw wax yi muy wax saxul ko àpp saxul jën yéen di wax pour dañuy wax pour gën a dëggal Sonko wala dara rek pour gën a jaxasaat xelu askan bi rek jërë ngeen jëf